jaare waa kër sëñ Omar Diop yi sëñ Omar Diop mooy seexub Sëriñ Tuubaa bi nekk Mbàkke fële ca Njóobeen te xam nga ndeysaan ñeenti fan yi Tabaski yi waaw mu ngoog moom sëñ Daaru Asan waaw xam nga ñeenti fan yi ci la yóbbante woon bind leen ne fu ab taalibe bi nekk na ko fekk si Mbàkke ndax Mbàkke la mujjoon nekk bi mu waxee loolu nañ ñëw seerale si ma cant gi ma cant Sëriñ Tuubaa ndax xéwal yi ma defal ñépp ñu yónnee njàmbur ak fépp bésub ñeenteelu Tabaski la waxoon bés boobu bi ñu dikkee bés boobu moo doon bés bi ñu ko denc bi ñu ko jébbal borom ci la nelaw ndekete loola la doon waxoon ñooñu daal ñu mat a ñee lañ ñoom it dañ taxoon bés boobu maa ngi ci ziare sëñ Sërif Diop bu baax a baax waa Mbàkke yi di ziare seen xalifa bu bees boobu bi nga xam ne moo fi nekk léegi suñu Omar nag ku yàlla dimbali woon ku bëri xam-xam yaakaar naa njàng miinu naan njàngum suñu Ablaay njàng yooyu ay waa këram bokk nañ ci ñi nga xam ne ci ñi daan jàng di yëkkatee noonu ci lañ bokk te boobu yaakaar naa suñu Ablaay ñëw ko beneen ba ci des it ñu ngi may nettali ne am na taalibeem bu mu gërëm boo xam ne daf ne ko soo demee ci sëriñ bi bind bataax ne kii de gërëm naa ko daal di wëlbati it wax ci sëriñ bi ne ko sama doom ji tudd Aminatu may naa ko waaye yow laa ko bàyyil ba mu ñëwee Jolof fekk sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Omar de nee na gërëm na la mu ne ko waaw mu ne kon nag na nga xam ne yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la moom gërëm na la waaye gërëm naa la ma nekk kon kooku moom am na tawfeex daa ne ko nee na dama lay fasal soxna doomam ci tudd soxna Aminta mu ne ko waaw mu ne ko ndax am nga bëyu baay sëñ bi laaj ko ndeysaan mu ne xamul luy bëyu ne ko ndax xam nga luy bëyu baay nga ko laaj nee na bu mu ko waxee xam naa xamul luy bëyu baay ak yooyu ndax dongal daara duy soog a noppi daara doo am yooyu mu ne ko loo mokkal mu wax ko ne ko mokkal naa jës boobu maay ko mu xaddamaat mu ne ko taril ma jës bu ma dégg mu tari mu ne ko taril ma maay mu nee na mu yëkkati ca wala boog mu yëkkati ca dara ay bayit lu ca nekk ndax sëñ bi daana jàngaloo nit ak xasida ba mu yàgg mu taxawaloo ko lam cey wax ak lam cey kii yooyu mu def ko ndax yooyu jàng ko ci benn jataay yaakaar naa lu xaw a jafe la waaye bu mu ci mën di doon ci xasida yooyu ubbiloo na ko mu jàng tuuti mu wan ko ne ko kon loolu mooy sëñ sa maanaam mooy bëy baay yi nga waroon joxe waaye sëñ Mbàkke Buso tagg na ko way na ko moom it soo demee ci xekma bii sëñ Tuubaa dajal da nga ci fekk sëñ Tuubaa defal ko ca daanaka liñ tuddee jawaab joo xam ne téere la ndax yaakaar naa mboolem li sëñ Saam doon waxtaane ci wàllu barzaq ak ni ñuy def ak ruu yeeg bu ñuy yéegaloon loolu jawaab jooju sëñ Tuubaa doon jawaab Cheikh Omar Diop mooy Cheikh Omar Diop moomu dëkk Njóobeen ci Mbàkke xel li naa Omar Diop waaw nga xam ne sëñ Tuubaa xarit la ko tuddee yaakaar naa sëñ Daaru Asan bi ak kii mu xam na ci lu bari ndax maa ngi koy fàtte sax ndax am na bés sëñ bi naan ko nuyul ma sa mbokk ma nga xam ne balligh salaami ila jaarika alladi fi'luhu kasmihi waaw turam jëfam ja dafa mel ni turam Xasan jëf ji daa mel ni turam nga xam lépp rafet yaakaar naa ne kon ñoom sëñ Tuubaa leen boole woon waaw sëñ Tuubaa leen boole woon maa ngi siyaare bu baax sëñ Moxtaar Diop di ab sëtam fële ca Mbàkke day topp jotaay ñu ngi koy siyaare bu baax a baax fi ma sa ñëw ci jotaay Moxtaar Diop waaw ñu ngi koy siyaare bu baax a baax sëñ Badara bu mooy tamit topp jotaay bi waaye ni ko wax sëñ Omar Diop da doon wëlalu sëñ Daaru Xasan sëñ Tuubaa leen boole woon sëñ Omar tudde na sëñ Daaru Xasan doom sëñ Asan Diop waaw sëñ Asan Diop waaw naa mi fi jógee yàggul lool waaw yàggul lool waaye sëñ bi leen boole woon ci boole goo xam ne nii bu kiimaane la ndax dañoo wax ne dafa am bis ñoom ñaar ñu am yëg-yëgub siyaare ji sëñ bi sëñ Daaru Xasan jiitu fa ba mu agsee yëglu sëñ bi ne ko ana Omar mu ne ko andi mu ne ko doxal su ngeen andi duma la jox loxo nee na ma wàññi ko far yem ci sëñ Asan Diop mi mu ko tuddee mu ne ko sama baay moo yëgloo mu ne ko agsi loolu la gisoon rek waaw ñoom ñaar ñu la di agsi loolu la gisoon rek sukk ci kanamam mooy leen yéen ñaar yi naa bëgg ngeen boole seen bopp ndax seen ñaari bunti kër àjjana ñoo jàkkaarloo waaw loolu la sëñ wax yàgg na ko def yéen ñaar ñi naa bëgg ngeen boole seen bopp ndax seen ñaari bunti kër àjjana ñoo jàkkaarloo sëñ Omar Diop ak sëñ Daaru Xasan loolaa tax ñu war seet na ci keroog ba mu wàccee moom la sëñ bi joxoon ndigal ne ko na nga dem Njàmbur Touba Ndiaye jaalal ma ko bokk ya keroog ba mu demee seere na ko seere ji rafet ci sëñ Daaru Xasan sëñ Omar ca xam-xam bu sell ba wax ne jëmm a ngi ni joo xam ne du delloo ab laaj du boobu diine du boobu alal loo ko laaj ci diine mu tontu la boo ko laajee ci alal mu jox la daane du tut nit fu mu nekkul ñett yi la sëñ Omar seere ci keroog ci moom njàmbur ak waaw nga xam ne loolu tabe ak njàmbure waaw la ko seereel waaw du delloo ab laaj du boobu diine du boobu alal du tudd nit fu mu nekkul loolu sëñ xaari jikko yëpp moo daje ko rafet lépp lu rafet noonu loolu seede kon waa jërëjëf sëñ Abdou xam naa ñu ngi koy gërëm baax di gërëm soxna Awa